Oustaz Omar ma daal di dugg ak yow nga daal di ñëw gannaaw laytaay bi nga xam ne Serigne Hassan defal nañu ko insha allahu taala. a'uudu billahi mina shaytaani rajiim. alhamdulillahi alladi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al-aziizul ghafuur. wassalaatu wassalaamu ala man qaal taraktu fiikum amrayni maa tamassaktum lan tadillu ba'di alquran kitaabullahi wa sunnati aw kama xaal. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare gannaaw ba ñu sante suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne moo bind dee ba pare doo di bind dund waaye di julli tamit ci suñu yonent bi nga xamante ne bi moo ñu waxoon nañu bàyyil nañu ñaari mbir bi mi dem buñ ci jàppee duñu réer ëllëg ci gannaawam. mbir yooyu nag moo ñu fi dajale muy alquran ak sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nattoo ñu bokk ci ñi nga xam ne ci toolu alquran bi la ñu nekk rootee ko nag ci suñu góor googu nga xamante du ñu tijji jotaay mukk te ñaanaluñ ko suñ borom tabaraka wa taala def ci moom njéggal ak yërmande. amiin yaa rabbi. muy Baay Alxaaji Xasan Ñang waaye buñ ko tuddee tamit suñu xel dana dem ci ki nga xam ne mooy borom kër gi di Sidi Alxaaji Sidi Lamine Niass. ñu ngi ñaan ku fi toog wala kuy seetaan émission bi nga defal leen fatiha salaatal fatihi fukki lixlaas ak benn yàlla yeesal yërmande ci ñoom ndax buñ fi toogee di wax ci alquran Baay Alxaaji Xasan Ñang moo tax ñu def ci moom fukki at yoo xam ne rëccuwuñ ci dara. waaye tamit buñ mënee toog fii ñu di ñu dégg bu la neexee nga dugal ko ci salaat bi te accès gu ma ci ku ñu wax Alxaaji Sidi Lamine Niass moo fondé lii fan la génne ci daara ji. waaw yal na yàlla dolli yërmande amiin yaa rabbi ci moom. waaye tamit nu yóbbu kër gi ñu teg ko ci doomam jooju mat doom nga xam ne bi mu ko fi bàyyee ñu bëri amoon nañ chàkku commencé gëlëm ci liggéey bi mu bàyyi. waaye alhamdulilahi rabbil alamin bi mu fi bàyyee ku ñu wax Cheikh Mouhamadul Hafiz Niass yal na ko yàlla téel yan bi waaye yal na ko yàlla dimbale ba foo way juróom bëggoon a yóbbu liggéey bi mu àgg fa. waaw ñun dañoo bokk ci ñi génnee ca daara ja root fa lu am njëriñ waxuñ rek jàng alquran bu taxee nit ñi kenn ku ne di dem daara mën ngaa toog sa kër loo ci forme doy la waaye ñun bañ demee daara dañ fa jëlee formation boo xam ne ci sa laaj bi ci laa jëm gis nga daara ku ci génnee torox demoon ca daara ja ngir sàkku barke ak xam-xam ndax daara ñaar yooyu lañ fay sàkku suñu borom nag mooy baaxee nit ki buy jàng alquran mu baaxee ko mu mën a amaale barke ca fa mu koy jàngee yàlla baaxee ñu mënoon koo xam ndax suñu borom moo wax ne wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha bokk na ci ki nar a am chance suñu borom da lay liggéeyloo alhamdulilahi rabbil alamin ba mu liggéeyloo suñu sëriñ ca Ndar ba mu agsi ba samp daara ji gis na daara ji misaal wax rek mënul tax nga xam la fa nekk seetaan émission bi rek sa xol mën naa tooy nga am loo ca jàpp waaye du tax nga xam la fa nekk dëgg te demoo fa gis nga ku bëgg a yóbbu ndimbalam dëgg te xam fi nga koy def ndax jàll na wala jàllul bolog yi nga tàllal léegi waaw suñu sëriñ lu mu doon wax ñun bañ ñu fa yóbbu en 90 dafa wax suñu waajur yi ne leen ku fi indi sa doom laajuma la benn dërëm waaye dundam yow la war boo ko defee yow la war boo ko deful yow la war chaque conférence yi bi ñu faral di def te jublu ca muy la 15 janvier bii ñu jëm bu nit ñi dajee ñun ñëpp dañ naan góor gi xanaa tey dana laaj nit ñi ñu indi ku fi sa doom nekk nga indi dund bu ñu waxee wax ñun waa association ba mu jël kàddu def naan day fàttaliwaat baat boobu yow la dundam yow la war boo ko defee yow la war boo ko defut yow la war waaye nag yéen ñu ko amul baal naa leen ndeysaan man 90 bi ma fay dem loolu la doon laaj waay jur yi da ngay gis koo xamante ne bi 50 kilos dugub lay indi at ba te ñun bañ fay nekk buñ demee tool xam nga lan lañ mënoon
buddi ñax. xam nga ban heure la ñuy dem ci tool yi à 17h bu jotee tàkkusaan bu ñu julee tàkkusaan ak timis lu fi xaj tey ji xool bu ñu julee tàkkusaan ak léegi lu fi xaj ci ngay dem tool wala alxames bi nga jàngul lu mat ñaar fukki surga ak nangam la jàppoon jamono yooyu 1990 bi ndax mbay bi di tane boobu moom la jàppoon ngir bañ doo ngay dem tool kon yàlla ñu ko yàlla fayal amiin yaa rabbal aalamiin sa laaj boobu nag xaj na ñi toog ci jotaay bi rek tontu woon nañ ndax ñi fi toog ñëpp ay responsable lañ ci réew mi xaj na nag charte yi ñu tëggee réew mi xamuñ ku responsable ci wàllu l'islam ndax benn journaliste mas na ma ko léegi à 2009 Scat Urbam ne ma yow yaa ngi yore daara di jàngale amul franco arabe jànguñu tubaab bu ñu fi jógee lan lañ mën a nekk ma ne ko président sax bëgg naa ko génne ci daara ji mu ne ma mënut a nekk ma ne ko yonent bi lan la jàngoon sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko li yonent bi yoroon moom lañ yore di ko jàng jamono booba président bi nekkoon États-Unis d'Amérique ma tuddal ko ma ne ko kooku dafa jàng tubaab bi ñuy jàng fi wala beneen jàng la jàng ma ne ko jiiteem réew nekkul ci làkk bi ñuy jàng waaye làkk bi ñuy jàng mooy boo jiitee réew mi tardal réew mi réew mi bu ñu seetee li koy doxal ndongo daara yi la wallaay ñu jógee ci daara yi ñoo koy doxal fii ñuy waxee kan moo ko samp wallaay Alaaji Sidy Lamine concours bu mag boobu ñuy wax Ablaye Dia waaw fan la jógee wallaay ñooñu def beneen concours bi ci alquran Serigne Seck waaw fan la jógee ski ñooñu fan lañ jógee ci daara Serigne bu fan la jógee daara mais boo demee Sandaga tey ña fa nekk fan lañ jógee wallaay ay nitu daara gis nga ñi toog fii ñëpp ci daara ji lañ jógee kenn ku ne da ngaa yor sa métier waaye kenn ku ne sa métier bi nga yor da nga yor ay emploi di leen fay est-ce que da nga yor ay emploi di leen fay Cheikh Ibrahima mii boo ko laajoon li muy liggéeyloo ci biir daara ji mu yor jege na fukki nit man su ma la waxoon mën na 32 personnes yoo xamante ni maa leen emploi di leen fay te état yi defaluñu dara lépp ñu ngi ko jàngee ca daara ja li ñu doxal lépp ca daara Aynu Maadi Jaaga lañ ko jàngee kon Aynu Maadi Jaaga bu ñu fa bëggee wax day jafe trop ñu wax naa ko sëñ Malick sànq ndax góor gi dafa am fu mu tolloon ci ñun sori lool ci suñu xol mënuñ koo tudd te suñu xol tooyut waaye man Scat Urbam laa dëkk Grand Yoff ñu am fa ay yaay yu baax ak ay baay yu baax yoo xamante bi dañ ko bañ ba tuddee seen bopp yaayu daara bàjjani jàkka ji ñooñu ñu ngi leen di woo ci bolok yi seen njiit di yaay Kouré Cissé ak soxna Astu Sagna ci jigéen ñi bu dee ci wàllu góor ñi suñu papa Mamadou Wan ak Mamadou Mbeng ñooñu mas nañ ci sax barkeelu dañ ciy faral te barkeelu at mu nekk waaye tey fii ma nekk fi laa koy waxee ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba fiy jógee dafa waxoon saxaabi yi ne leen kenn ku nekk ci yéen am na xaqi jotali li nga xamante ne bi moom laa indi woon bi mu ko waxee ñoom ñëpp kenn ku ne gàddu sa mbuus def ca lan ca mën a def dem tey nag alxaaji Sidi Lamine Niass rahmatullahi alayhi moo ñu def yombalal kaddu gi bañ mën a toog fii àddina yëpp di ko dégg kon ñu ngi leen ciy woo incha allah di leen wax ne leen daara ja ku fa def sa dërëm mi ngi mel ni yaa ngi ko def ci daara Scat Urbam bi nga xam ne moom la ñu taxaw ndax ñun ca daara ja la ñu jàngee bañ fa jógee nekkuñ koo xamante ni dañoo ñëw rek di taxawal waaye ñoom seen bopp xam nañ la nekk Scat Urbam sëñ Maali xam na ko te ña ngi ko roote ca Aynu Maadi Jaaga kon sa laaj bi def naa ne loolu nga ñu laajoon ci wàllu ñi nga xam ne ñoo génne ci daara lan lañ mën a def mais lii ci duuf ci nag wi xajul ci cin li te xam naa ne suñu secrétaire général Mouhamadou Moustapha Kayre moom rek dafa doyoon ñu jox ko kaddu gi mu matale ñun bu ñu sañoon kaddu yu nuyoo rek la ñu indi bàyyi ko mu matale ndax fu ñu mën a ànd damay wax ne man du ma jël kaddu Moustapha Kayre moo jël kaddu ndax suñu maa bi wax man ma yaay président mënut a ñàkk ma ne ko damaa am chance ànd ak koo xam ne xam-xamam da koo matee yaram matee ko teggin yi matee ko te ma ngi ko rootee moom it ci Aynu Maadi Jaaga depuis ñu nekk Aynu Maadi ba léegi nii lañ defoon am na dug daara la yor ma yor daara mais duñ toog benn fan bu ñu gisantewul daanaka fa ma nekk ca sori ca ñàkkura bu bees ba sax
ñaari fan yi ñu gisantewul téléphone bi du fay kon ñi ngi jéggulu ñëpp di leen baalu xaq ñi toog ci plateau bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen baalu xaq di leen ziyaare tamit ne yéen a waroon a toog fii suñu magu daara yi ñoom Mouhamadou Bachirou Dieye Baye Alaaji Omar ñoom ñoo waroon toog fii waaye ñun dañuy seen ndaw loo xam ne ñoo ñu yónni fii ndax suñu magu daara yi nga xam ne mooy Alxaaji Aliyun Sëñ Modou Ñang ñoom ñooñu yebal nañu dee leen ñu demal ci béréb yi luñ fa war a wax ngeen waxal ñu ko fa luñ fa war a def ngeen defal ñu ko kon ku am rakk joo mën a yónni da ngay sant yàlla waaye ñun ñi nga xamante ne bi tamit am nañ àndandoo yoo xam ne dañuy sawar ci dem bi ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu ngi leen di baal xaq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah Oustaz Oumar Niang mu ngi noonu gis ngeen beneen produit daara ngoog bu nu waxee doo laajte ndax yar da cay am teggin da cay am xam-xam da cay feeñ fa tabarakallahu yal na yàlla taxawu la Oustaz